jàng français ci wolof. Je ne sais pas comment vous remercier. Je ne sais pas comment vous remercier. Je ne sais pas comment vous remercier. xamuma nan laa lay gërëme. xamuma sax nan laa lay gërëme maanaam ku la defal njekk nga bëgg ne ko kontaan nga ci daal ba mënoo ko gërëm. voilà xamuma sax nan laa lay gërëme wala xamuma sax nan laa lay sante dal la njukkal daal. Je ne sais pas comment vous remercier bu dee sa moroom la mën nga ko te remercier mën nga ne ko je ne sais pas comment te remercier mais bu dee mag la wala koy vous voyez vous nga koy wax. Je ne sais pas comment vous remercier. J'ai mal à la gorge. J'ai mal à la gorge. J'ai mal à la gorge. Sama boli gi dafay metti. Sama boli gi dafay metti. Sama boli gi day metti. J'ai mal à la gorge. J'ai mal au dos. J'ai mal au dos. mooy sama gannaaw gi dafay metti. Sama gannaaw gi dafay metti. Sama gannaaw gi day metti. J'ai mal au dos. Dos mooy gannaaw. J'ai mal au dos. Je ne peux pas le faire. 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 mënuma ko def. mënuma ko def. mënuma ko def. Je ne peux pas le faire. Ne te précipite pas. Ne te précipite pas. Ne te précipite pas. bul yàkkamti. bul yàkkamti. benn waaye nga naan ko maam bul yàkkamti daal maam mbir mi bu ko yàkkamti. Ne te précipite pas. Ne te précipite pas. bul yàkkamti. Je vais rendre visite à ma nièce. Je vais rendre visite à ma nièce. Je vais rendre visite à ma nièce. sama jarbaat laay seeti maanaam bu jigéen daal donc nièce mooy jarbaat bu jigéen. sama jarbaat bu jigéen laay seeti. sama jarbaat bu jigéen laay seeti. damay seeti sama jarbaat bu jigéen ba tey. Je vais rendre visite à ma nièce. C'est mon neveu. C'est mon neveu. C'est mon neveu. sama jarbaat la maanaam neveu mooy jarbaat bu góor donc nièce mooy jarbaat bu jigéen. ok donc sama jarbaat bu góor la wala kii sama jarbaat bu góor daal maanaam la ci jublu. sama jarbaat la. C'est mon neveu. Prends soin de ta santé. Prends soin de ta santé. Prends soin de ta santé. nanga toppatoo sa wérug yaram. nanga toppatoo prends soin sa wérug yaram de ta santé. Prends soin de ta santé wala ba tey prenez soin de votre santé bu dee koy vous voyez. Prends soin de ta santé. Tout va bien. Tout va bien. Tout va bien mooy lépp jàmm. lépp jàmm. Tout va bien. J'ai payé la facture. J'ai payé la facture. J'ai payé la facture. fay naa facture ba. fay naa facture ba. donc j'ai payé la facture. Je ne l'ai pas encore reçu. Je ne l'ai pas encore reçu. Je ne l'ai pas encore reçu. Je ne l'ai pas encore reçu.
jotaguma ko jotaguma ko maanaam bi yaay di la nga ne ko mbir ma maanaam mbir ma xamante ngeen bi ngeen wax xam ngeen ko donc nga ne jotaguma ko comme nga ne envoyé naa la nangam nga ne ko jotaguma ko de je ne l'ai pas encore reçu je ne l'ai pas encore reçu va appeler ta maman va appeler ta maman va appeler ta maman demal nga woo sa yaay demal nga woo sa yaay am demal woo sa yaay ñun waa kaw gi sa ndey la ñuy wax donc du saaga nag demal nga woo sa ndey va appeler ta maman demal nga woo sa yaay demal woo sa yaay ma mère est sortie ma mère est sortie ma mère est sortie sama yaay génn na sama yaay génn na wala sama yaay dafa génn ba tey sama yaay dafa génn ma mère est sortie à quelle heure devons-nous partir à quelle heure devons-nous partir à quelle heure devons-nous partir wan waxtu lañu wara dem wan waxtu wala ana ban waxtu lañu wara dem ok man nga wara tout simplement wan waxtu lañu wara dem à quelle heure devons-nous partir je ne trouve pas mes clés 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 gisuma samay caabi gisuma samay caabi je ne trouve pas mes clés est-ce que tu viens souvent à Dakar est-ce que tu viens souvent à Dakar est-ce que tu viens souvent à Dakar ndax dinga faral di ñëw Dakar ndax dinga faral di ñëw Dakar est-ce que tu viens souvent à Dakar non pas très souvent non pas très souvent non pas très souvent mooy déedéet am daal duma faral di ko def daal maam daal duma faral di ñëw di fi ñëw nag maam di ñëw Dakar boobu mu ko laajoon voilà non mooy déedéet pas très souvent mooy loo xam ne doo ko faral def mooy waaw duma ko faral de waaye nag man nga ne rek ci wolof pour mu gën a leer nga traduire ko pas très souvent déedéet duma faral di fi ñëw nag wala duma faral di fi ñëw wala duma faral di ko def daal non pas très souvent. Merci d'avoir regardé la vidéo et n'oubliez pas de vous abonner les gars, partager et commenter. Merci beaucoup.